assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk interview ci ci fi nga xamne moy Lego TV wala sen acti ñu ngi nuyu ñepp leen ci adu ñaan jamm tay nak ñu ngi dajé fi nga xamne moy bureau store bu jamm la li fi dajé la nak lamb la kiko woté nak di promoteur man nañ ne bu bes ci lamb waye nekul ku bes ci lamb ñukoy wax mbay yi gine mu dëgg espoir yo xamne ni yaakaar na Ronaldinho bu teungé xam ngeen ko Clemenceau tamit xam ngeen ko Kaw Gourde ak kan lay bëre sax deux ziga voilà lolu la mbay yiki ni fas yene indi ubbe ko saison ñu nuy ñëf di nuy nak suñu père parce que moom buñ ko fexé jotaay dañ ko jité ci lepp lu ñu def muy suñu père Modou Baye di ko nuy di ko ziar mam ñaaw tamit manager di suñu xarit suñu way mu ngi nuy di ko ziar Paul bu rafet tamit mu ngi tok waaw ma koy nuy di nuy Abu ak wa sen acte yépp mais di nuy cameraman ya Yaga Mar ak ki kon gis nga jotaay baa ni machallah amna solo gaaya ngi ni ah légui nak man bala may dem sax gaay damay ci ci grand mourou bi ndax nak jotaay bu mu ma doon bu nek mak mu melni ki su fa toge bala ñuy sori dañ koy dox mu ubi parce que yaakaar na ñu ñi fi tok ñep li mu xam ci la bo leen di fekke fekke wu dañ ko ñaanal tuddu fa nak wëru yoon ñu gëna bëpp do ma ñu ngi lay ñu lay ci grand mourou wala sax tonton mourou bi la ñu lay fay en le tour tv ah Babacar ñu lay fay di fay say cameraman donc
Est-ce que dafa ay risque parce que Ronaldinho xam nañ ko ci mëna bëré machallah nekkon di toj dama ben moment mu xawa melni lu xawa wacc tuuti yow ñu gis la nga melni kuy yek nga xey ñew jël ko est-ce que lolu du risque ci Clemenceau wa risque la du risque ndax Ronaldinho champion la kon champion mo tax ñu jël ko donté gaay lañ né mbeur su nekké ci torof torof la bu ko jël mais champion la dal daf na fi lu nekk ci lambo kon ñu jël ko risque la du risque amana amna ñu ñu lambo bolé won waye kon donté mom dafa bëgg combat bi jaral ko lu né da ñew la ñu bëré mom moko don wër ah lambo la dal ñu dal bi ñu promoteur bi woy wax ñu jox nañ ko suñu cadeau jox nañ ko suñu accord am na solo kon dal koku Ronaldinho ci la muy liggéey mom jarta laacc ndax man nako wala mënuko ndax ya xarna ku xam Paris Saint-Germain ba ca Barcelone Ronaldinho def na woné na fa bopam Coupe du monde 2002 ya xarna desuko fat final ba Brésil ak Allemagne bal ba neur ba Olivier Kahn don japp mu koy te mang lay bëggé mbeur ah mang lay fay ana ben sante yalla judd Seyd Naam Xamat ñu sante señ ñaari wayjur ñu kepp tok ci plateau bi nek kepp te ko ne ñaanu sama ñaari wayjur fën tuddu yalla na leen gënal fën juggé mais baat baangi kal de lu xew kom ma mel wala da nga tit wala bon man ni la mel na touré non ni la bokk Ronaldinho mo bokk Ronaldinho lan na la ko yox sénégalais yépp dañu da ngay niro lan na la ko yox man kay yow mi ko dubé sa bop la koy laaj yow la ko laaj yow mi mo posé question bi la da na la ko lan motax nga laaj ma lol sénégalais yé koy wax dima yégalel nañ ko lan motax yow nga laaj mako kay dañ né da nga niro ak mom lan motax mais dama niro ak mom man de lol la gis ci ban visage nga gis kanam gi gis nañ ko ci machallah beure itam mom gaay dañ na nga meuna beure lol ah machallah machallah xalé bi nga jël xalé bu ne ci yoon di dem nga ñew jël ko te dañ ne yow suma jumul yaangi teglanté ay quelques défaite 5 défaite han peul teglanté wa 5 ah bo ne xalé bi ma jël da fay nuru ne maka mak mago kele non wax deug yalla man ay morom lañ mais ci lamb magoko ci non lamb man 2013 la débuté 2015 Elton Fagala ba tay man naka mak ci lamb Elton Fagala mo son premier combat 2013 la tuuru ñeuf mais tamit bima ñëw dama tek lay combat def 11 combat 7 victoires 4 défaites waaw presque dog nak 5 ans yo xamte daanum xamu 6 ans presque mais tamit lamb ak li ñu and mais mom ndanan la machallah machallah ndanan machallah yi ñaar gëna nek ndanan oh no nañ bay rek bo do ra wax ci lool non ne nga ndanan nga kon da nga nangum gën la nek ndanan waaw xeyna mën na ma gëna doon ndanan mais tamit dina ko wax ñaar na wuti doole na wuti ku meuna beure contact ak mom wuti doole ku meuna beure na wuti doole te wuti ku meuna beure contact ak mom su ko deful ah lu yalla xam doyal manam da musu la dege kon da nga bëgg wax liko ci fekk du neex xam nga wax na la ko sang ci biir wax neena la machallah mom da naan wa yow li nga wax deg na mais da nga ne na wuti meuna ku meuna beure na wuti ku meuna beure contact ak mom su ko amul bu ko amul mu ñëw tamit dama koy daan rek ñëw dang koy daan inshallah bu inshallah ande inshallah monsieur allah mais mo ko clémenceau combat bi passe et poids lourd le beurel dana da ay jeli rey ba deugal lol la abou wax dan nay poids lourd kon beure kat la man duma poids lourd man ma suma bureau ko xam tane ni mo mako sa masse masam de xam nga la beurel wax ñuko non dama koy wax est ce xam nañu ma beure do ci lim touti non mom la kay laaj ba paré est ce xam nañu yow fim na ni mom ñun dañuy laaj nak Ronaldinho mëno noko ya ñuy wax wa dama laaj ko ndax est ce xam nañu ma beure wa duñu ci limbal ñett wala ñaar sax la kay wax na lañ ko xété petit ñaar ku daan moma daan ñett ñi nga xam do ñoo mu mujjé daan la kay limat rek petit ñaar anti bébé bis ñoñ ñaan lañu wala duñu ay ndaan ñoñ ñoñ ay ndaan kullu fadrin naka limul ben ndaanan bo xam de ñun ñep moñu boole yilif muy ndiasse 2 ndaanan la wala du ndaanan ndiasse 2 bu geejjo way bu geejjo way te moñu boole yilif am deet waaw feul ne
par rapport ak fi nga joggé ak ay jafé jafé lutax peul néna nga bëgg jël Clémenceau ba motax mané mu ñëwaaté damay xol xalé bu am tour mu jël ko nga tambalé ci mom wa lolu woor na inshallah dam ko wala ko duggal ci pax ma mbaari nako genn wala ne genn ah batay lolu mëna nek batay mëna nek am na solo borom dëgg yi lolu mom mëna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غيناو وني سانتا يالا جولي تي يوننتي بي دي سانت سوني نياني واجور دي سانت سوني سيرين سانياوي بي سي ما عبد الله سي دباخ نكوي نيانال بو باخ مو ياغ في تي شيار نيب ني في نيك بابكر ما نلاي شيار بو باخ باخ كاو ما نلاي ديلو جار كاو غورني بوغنغا واخي با نيكري لا كاو غورني نك كاو غوري ماي ايكول دو ليت داليفور kaw ñata combat la bari ci carrière ma actuellement ak kañu duggu arène ma ngi duggu arène 2013 defna 10 combat 2 défaites 8 victoires ma sha Allah lolu baxna tay ñu ñew jox la grand combat bi moy sa premier grand combat wala wax disul non non du 10 du 10 ak deux igam li nga jakar lolu du 10 non non dara du 10 ci man de cigayru lu dis yow dedet ndax yoruko gourde ngay waxal gourde ne defna cour gu gatt gu am dole la kuñ ko dor de nga yekku ah te fumu tonne dafa rax lu bari lu ci rax lo ci dole zurzi laylar inshallah ay cigay doyna war de ay cigar graxuna de wa sante yalla rek yalla ñu yalla may fekk yow gourde nang ko fasiyene dor yow ak noko koy doré ay moromam jël nañ ci kay mom fakk mu jël ci ko su jël ci gourde ngi katuna yalla noko koy doore num ko beugé nim ko beugé wala yow ning ko beugé mom num ko beugé da koy dal kon da nga yakkar da lay jox bopam ni la door ma gourde lol force la munu ci dara yow mi li ngay wax foko tek dang ko pou dol dang ko dak bari dang ko fit wa dali for ñom yoon ya xantima ndax dang ko pou dole wala dang ko dak bari wala dang ko upp fit bané mom moy soasir fi ngi koy door gourde bi babakar zurzi mu taxaw mu dal ko mu daw mu dal ko fu mu ne nga fek ko fa katuna yalla côté mbolo yeen ñaar kan mu ci yeppale parce que dem promoteur bu promoteur mo leen teug da ngeen ko wara mobiliser te yeen ñaar ay bëre tête d'affiche bi kan nga yaakar mo ëppale morom ay supporter waaw sante yalla ci mbay yi gëni bu mu ñëwé ñëw rek fisilé li nga xamantene moy grand combat bi ñu ko ci ñaanal bu baax royset ci katuna yalla dali for la lay wax dali for gën da ak liko war dafa bay deux ziga bu yexew do am dara ci katuna yalla ay sigam dal dang ko fass yene buruye buraye couper ko wa gourdien mom fumu dal xam nga ni dara do das da jax dalay def yone te neenal dam lu mu rax te jour ji dina la wax lu mu rax nana lim rax da mi ponte wala ay wala dang ci diw kané ay pobar ak yoy moto manela zurzi ning ma timat ni ak micro ci katuna yalla gourde bu ande ki pont mom yalla bu ma dal man no dina la dal man kay do mako dor no dina la dal babaka man kay wax ak wax ak siga mule deux siga fu mu tolni dañ koy ñaanal yalla rek yalla may ñu fekke ak tal ba zurzi inshallah contante ci yow ñoo la gëna deg babaka abone na ba xam nga ne siga me da nan ma sha Allah te yalla da nan la setana ay dernier combat am dalamu ligue lolo tax mo beug beurek mo ah jol la te du jol muy tiaxan de babakar man duma ciune de yalla da def lolo yow ci ko joge sax siri jamagan momo muje dan ah siri la muje dan ak kellegi muy ñaar defet nga teglante ko ah yow sa mbir mom dana nakare lijeenti de motam manela dalifor dañ ma yoni yakantima te dama nek ak ay xale kon fimne lolou la dal ni sa way nga ko fasiyene yabbi ci katunu yalla ak señ babakar ci dina ko yem amna son lolou leer gaay defa na xam ngeen building le grand champion ñukoy nuyu diko jaar ki rakam la deux ziga ñu ngi lay nuyu di la jaar di la delo wat nuyu bi ba babakar di wax assalamu alaykum ginaaw buñu sante yalla jilu ci mohammed san ci nit ñaari wajur di gëreem ñu fi tew ñep ñun nak combat bi dañuy woté ndax ci woté lañ tollu woté waaw
yow ki yor gourné mi fess la ko yéné feug ngay wax waxi woté té yeggugun ci woté ci woté lañ tollu do bëgg wone suñu bop fiim ne kay wax lañ tollu mom ndax dégg nga lim la wax laqulako gourné la yor té ku ne xamné gourné fu mu dal néna wax kat nekul ay wax ñokoy nopilo luy nopilo wax kat ay duma ak daan mo koy nopilo kon mom mé wax kat la ci wax kat la bokk mo ra manal wax kat nekul ay wax ñokoy nopilo gourné da mësa dugg ci lamb ji ay loxo ñoy dugg ci lamb ji gourné sensé da ko interdit suma la déggé fepp ko interdit na yam mu ci ben sport na yam sen keur gourné gi wa na yam ko nango yamale sen keur lolu leer mais yow xam nga ka gourné mi xam ko mo tax ma jël ko kon da noy pour yow suma la déggé non noyewul sax lim gëna mom wax na won amna lepp wa kon amna lepp rek neexna na gourné gi dafa and ak bagage lu wa yow lu rax baxul na gëna raxab yenen bu ñëwé day gëna wacc yow dal naturel pour yow mo bax non ki dama koy défaral lepp lu mu bëgg rek man ma koy défaral man ma koy imposer su xexé day ñaax bu bëré day daanu yow ñaar combat nga am ma ngi sama 8 combat ñaata victoire 6 victoires 2 défaites ah sorew ngeen de mu ngi ci 10 yaangi 8 yow ba nek ri nga ne sa xam xam Birahim ci père Birahim ñukuy nuyu diko jaar sunu père wa diko nuyu wat diko woowat ci combat bi di woowat bi building di woowat partie 1 bu 26 dina wax combat bi sen combat la ak liga wër grand yof asalam grand bidine supreme 1 supreme 2 station febu pas droit domaine ñep ma ngi leen wo ci combat bi mais mbeur mu joggi ci ñaari défaite deg nga lim wax ñaari défaite la joggi yow nga jël ko est ce que yow tam neeku ci ay lolu wourna yow deux ciga bi day gëna gëna day gëna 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 degumako da daan ñaar yoon dama koy def rank mi gëna gëna gaaw muy gëna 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 gaaw on dang ko bëgg suxal xana day surux lolu do est ce que dina ko nang ñun ay ndaw lañ dañu nekk biir parcel wa parcel yaakaarñu ñi liggéey ci lamb amna lo xamne daf ñu war duñu war nak moy suñu ñëwé ci jour ci dinañ ko def bu neexé suñu borom kon ki suma la déggé du mom moy ki lay té non mom waru mo mëna té mom xalaatu lolu sax lolu la xalaat dé ndax dé ngay waxam xalaatu ko day naxtaan bopam ni rek day defal bopam dal manam defal bopam man may def lepp may béré may daan yeen ñal ku dakh béré mako dakh béré ku dakh xex mako dakh xex ko pou doole mako pou doole kan moy daan man may daan ndax ma ci mën fouf kuraj demone sa kanam mudal laaj ko mom waw ndanan la de ndanan ndanan la koy dan ay ndanan lañu bëgga nek kon mom ndanan la yow ko mujja dan boy pir ak xéru ngor la mujjé dan xéru ngor ma ca yof ma ca ngor waw ñum ñaar la mujj dama koy dolil melen mer waw mer ak mer waw mom ñu mu bërel légo mëna la wax kat nekul ay wax ñokoy ñokoy nopilo dañ koy duma dan ko ñu mu bërel ñu mujjé dan ñu ko mujjé dan dumuñ ko dañ ko dan rek man dama koy duma dama koy dan lolu la koy def deux gars xol nga gourné bu bax bo xolé ci ñaas déplacer time mo gëna ki mon dama la de waaw ta dama du japp dama ak ndjol mom ndax seenu jamar lo dina neex yalla baana yalla nñ ci yalla yobbu jam ma nga japp ni ak sut ko wara mëna dum non man ma sut ma dakh béré ma mun ma dakh lepp côté mbolo mi neena mom bo yéxé do am photo sa wa kër lolu lañ ci woowat wa parcel lolu amna ñu ko wara tontu bu ñoo ñëwé ñu mom ay mboxam ñew dañu xamni ma mom duñ ben bokku ñu nit ñi indé ci lamb promoteur bi lokoy wax mbay yigini mbay yigini dañ koy nuyu rek diko wax li ni yombul da ko gaay ñew jappalé surtout wa parcel ñepp nañu genn ñew mobiliser ci combat bi jappalé ko ngir jëm ji daf ci sonu ci yu bari xam nga ñun yof ak gaay yëpp nañ ñew japp na xam nga ñun luñu mankel won ñu ngi commencer kon nañ ci profiter jappalé ko mu dem sponsor yi nañ ñew dimbali ko waaw na xama promoteur bi dimbali gonay la kon war nañ ko mëna jappalé le nouveau promoteur mbay yekini ha di jeune mom tamit ñu ñaan yalla rek comme ni mu dugg seeni yalla na yalla def rek comme ni wax rek mu gis lu kawé ndjornam loolu lañu ñaanal promoteur yépp waaw té waaw comme wa yar mom grand mourou bay kuñ ne am nga ko muy dëgg ci yow jappal na am nga galaaj waye boy buñ ne da nga réew itam muy dëgg mom jappal ne mom kenn du la mëna lijeenti mom yalla nañ yalla musal kon ci réewande da defal ñu bi yar barke yonenti bi sallallahu alayhi wasallam te muy deug mbay ñu ngi lay nuyu di la ziar mbay yikini ma ngi lay ñu delo nuyu bu baaxa baaxa ba amun jiblah min ash-shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi sant yalla señ borom subhanahu wa ta'ala ba jundi ci muhammad sang sallallahu alayhi wasallam di sant señ touba bu baax di sant mam cheikh rafal lamp babu mouride di sant njabot señ touba njabot cheikh rafal
di sant sama serigne sama yakaru tay aduna ak alakhirah serigne fallu mbake mbay yekini ci lu gatt rek lan mo andi mbay yekini ji mbay yekini mom nako indi moy ke ku nga xamanteni senegal ba mu dacc lool mom nako ñepp sédé benn mbeur la am muy yahya job yekini mom la am té senegal war nañ bay faral mbeur bu daano ñu xass ko ñu sané ko xéer di wax yu kenn xamul man yekini bu doon daano 1000 fois mom la xam mom la bëgg mom la duggal sama xol wax deug fa yalla lepp lu may créer ak lepp lu may wutlu lu ne sama signe nga ni mbay yekene ci mësa nek ci cartonu yalla suñu borom inshallah lolu amna solo yahya ñu koy nuyu diko ziar bu le grand champion hein tay nak nga joggé manam man nañ ne ki daan and ak yi wala ki daan supporter yi ki diko jappalé ci bisam tay mo xey nek promoteur lu le pousse nga nek promoteur bon yagna and ak ay mbeur dem geej di entraîner ak ñom fofu goor la té ku ne gis na entraînement dafa metti bo entraîner wu wacc lo ci geej gi nak doko mëna xam bon wax deug yalla yeg yeg bobu nak comme que ma ngi ci won man mang koy yeg sama yaram ni ñom bon mané nak yalla def yalla baxna bis dina ñew dina doon promoteur koku bekay mbay rek la ko mësoon wax ndax mo mësoon jël wané man ni ma da ngay ñu rog yahya man ko lolu amna après par la suite ba yalla señ borom deugal ko mu am mané na bay ba yahya genn lamb bi mo dooro ñew duggu pour du ay tour momay ñew dugulo ci yahya wala soxla dara soxlawuma dara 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 lenen ludul tok ak yahya waxtaan ak mom rek doyna mo mais soxlawuma lenen tay nak nga ñew ci lamb nek promoteur bu bes man nañ ne teug ay xalé yo xamna ni gis nga légui liñ présenter fi digënté Clemenceau ak Ronaldinho deux ziga kawgourné kan mo la inspiré ba nga taxawal combat yi ak lo yaakar ci xalé yi ba taxawal sen combat bon ginaaw lolou damay gërëm bu baaxa baax père Modou Bey wa dama koy gërëm bu baax diko ñaanal yalla ko yalla taxawu yalla yalla guddal fanam yalla ko yalla wéral yalla ko yalla dëgëral ci daraje Muhammad sallallahu alaihi wasallam di gërëm tamit as tew fi mais matar la fi yabal mu tew parce que ma ngi koy jaalé dafa am déssé ma ngi koy jaalé baax baax yalla yalla def jamm ak salam mu tew ak jamm ak salam ci daraje Muhammad sallallahu alaihi wasallam manam tay xalé yi nga taxawal ni ku la inspirer ak pan yaakar nga am ci ñom bu teug seen ay combat ñom xalé fi tok ni wa ñi dama leen wara teug force koku force la parce que parcelle la dekk wa mënuma dekk parcelle di yéwo parcelle di liggéey parcelle ba paré ma ñëw bëgg dem fenen naan ma ngi leen teug ci kon bu boba lool day ñaaw te nit ku ne war nga xam ni fa ngay liggéey ak loy def lu ne war nga tamalé fa ngay yéwo kon lo tax ma tamale fi ma tamale parcel djel fi lu tolok 5 mbeur wa 5 mbeur la djel parcel te bu don sama sago sax bu don non du 10 lamb 20 lay don sax moma don gëna wa wax deug yalla wa legui combat bi man nañu xam kagn nga ko bëgg tegg ci ban mois ak ci ban estar nga ko bëgg tegg parce que arène nationale lañ fi xam ñu bëre ak Iba Marie Diop ak tellement bu sobe suñu borom amaguma date amaguma mois mais nak damay wax lu leer nañ la ta may jël mbeur yi ku ci nek ak sa ménagère waxna ak ñom lén mo warlo ak ñom ba duñu réro duñu joom té ñoo ngi ñi tok té bu doon sama sago matan jaay mi moy as moy matan jaay caché mom benn mbeur ñi ngi ni kenn duko fi joy wa li nga xam na la té ba inshallah rabbi lepp yomb ba lepp li nga xamanteni duggal nga kaak mbay yekeni sa xel dina dal mais le problème moy date fokh nga dem CNG mu ubi nga dind sa licence promoteur yi nga xamne ñom fi jotone jitu ñom ñu jox len bis après ñun ñu doora am bis wa mais xam nga li tax nak man ma gëna nango taxaw fay mbeur yi lo xamanteni dina len arranger pour lu démé nonu la ci carton yalla señ borom mais nak ma ngi li ñi gërem ma ngi gërem de giga taw buru la ma ngi lay gërem c'est la première fois ñu gisse fi Ronaldinho tamit même chose waye Clemenceau ñeu dekk wa unité 16 ta dama koy no date encore ci kaw wa ñeu dekk unité 16 parcel la ta may jël mbeur bi waxna ko ménageuram waxna ko mbeur bi wa parce que lamb ñom nu ñuy dundé mo grave wa promoteur bi lan le mbeur bi di dundu promoteur bi dundu ko le promoteur bi di nonu mbeur bi tamit dund ko wax deug yalla wa waccio ci geew bi sax geew bi mom ku andi sa doole ya fay wacc beur non c'est ça awma ludul am yene beurel ma yawir nga am yene nangul ma
nga bëreel ma lool rek mo légui fi ñuy jéxalé mbay est ce que xalaat na tamit teug yeneen combat yu ëpp doolé yi bon lo gis wañi ci ben lay commencé fi yalla rek mo fi nek man mom yalla rek wax deug yalla mom la jital té ñaan na yalla señ borom sutural ma ba lepp luma yott ak lepp luma bëgg yalla señ borom wuy sama ci may ma sa ndam ci katunu yalla señ borom ci daraje muhammad sallallahu alaihi wasallam kontan na ci yow mbay ma la gëna kontan nga may ma ma gërëm bu baax wa brios dore bi ma ngi lañu gërëm bu baax baax awma sen fay ki ñu naan mustafa ma ngi koy gërëm bu baax baax té tamit may yok wax ni musuma gis brios dore mu ñew sponsoriser lamb wa musuma ko gis mais ñom war nañu mëna ñew parce que lutax mbeur yi wuur na yalla ak yonent sen xaliss lañu ñew yëkëti di ñew fi di rër ci li ni tay li tax ma am ko c'est parce que man ak sama soxna ak sama njabot fi lay ñew wa wax deug yalla fi lay ñew tok fi lay ñew ba heure buñu neex 1h minuit ndoro djel suñu auto ñu ñibi wa mu doon nak sama sago bon ñom tamit ñu bay sen war ñu fekk ci lamb yi parce que boy yépp dañuy yëkëti sen xaliss ñew brios doré yépp bu nekk fi Sénégal jëf fa sen xaliss jënd fa sen rër bu su dem te dina law wax deug yalla wa ma ngi lañu gërëm bu baax kon wa brios doré jaarama xam ngeen tay ñu ngi won fi nga xamni moy brios doré bu jamalay ak kan bay yi gindi le nouveau promoteur teugay espoir lamb ya ngi deg yaakar na ne buñ ne la Ronaldinho ak Clemenceau moy combat spécial bi kaagour ne ak deux cigars di grand combat bi yaakar na lolu ci ñi xam lamb xam nañ ne bu jaadu parce que itam lamb ju wara neex kon ñu koy ñaanal yalla ci ni mu dugg sey jibril rahman rahim yalla na fi fekk lu kawé ndortam ci barke nabi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaanal promoteur yi parce que lu may wax rek suñu promoteur yi lamb du am parce que ñom ñoy beyeru lamb ji kor encore fois yalla nañu am lu teugé mbeul ay deg di ñaan Sénégal yalla na fi yalla def jam barke yonnati bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci adina bi yeb beggé nañ ñep ziar nañ ñep ñaan ñep jam